بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتقبل مني قولي تائبا إليك بأستغفر الله أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. su ngeen déggee murid xel yépp dem ci ñi yaakaar Sëriñ Tuuba waaye su ngeen déggee Baay Faal xel yépp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina. maam Cheikh Ibrahima Fall ganee jamono fële ca Njaabi Fall ca Kébémer ci atum 1855 maganteeg Sëriñ Tuuba ñetti at ci lañuy nettali. ay waajuram di Sëriñ Moodu Roqee Fall ak soxnam Seynabu Njaay, Sidi Ibrahim lamp Babul Mouridina, Babul Lahi, Babul Jannati, baayu góor ñépp, baayu Lalla Fall, baayu Cheikh Modou Moustapha Fall, maami Sëriñ Amdi Xadi Fall, sëriñub sëriñ si, daj dëpp gi, taalibeb Sëriñ Bàmba bi, yaakaari ku yàlla binde te nara taxe. su ngeen déggee Baay Faal xel yépp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi indi saxal njëñ ak zikrullah, joxe ak ñoxe. ku xam maam Cheikh Ibrahima Fall xamee ko woon ku bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg njabootam gi, di dox ci yoonu Sëriñ Tuuba lu am dëgg.